أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokki YouTube asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum waa adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu kon seen mbokk Tafsir Bassirou Ndiaye moo ñëwaat tey pour defal leen beneen vidéo boo xam ne tey nag tey dem rek ci wàllu waxtaan ci mbiru lu dem ci mbiru ay ñaan ay faj ak lu lépp loo xam ne dafa dem ci wàllu daal buy faj aajo te nit ñi di koy itteewoo te léegi nag ñu nekk ci jamono boo xam ne jamono bu xaw a doy waar la ngeen dégg si ñi nga xamante ne dañuy woote ne ay fajkat lañu waaw nit ñoo xam ne dañuy woote ne ay fajkat lañu ay sëriñ lañu te nit ñooñu doon nit ñoo xam ne boo ko seetloo mooy nit ñi nga xam ne ñoo gën a bari pexe ñi nga xam ne dañoo bari pexe lool te itam di liggéey comme genre entreprise comme seen liggéey genre entreprise la te boo seetee seen mbir itam wax dëgg yàlla naxaate yi bëri na maanaam li ñuy def boo ko seetloo day tax ñun ñi nga xamante ne yàlla dafa tax ñu yëngatu ci mbal ñun ñu yëngatu ci mbiru ñaan ak faj aajo des fois sax ñàkk pexe rek moo tax ñu dugg ci ay chaînes YouTube wala internet bi ndaxte li nit ñi di def dafa xaw a teey xel waaw par exemple loolu ci xam nga nit ñi xam nga dafa yomb lool pour nit ki tey ma ñëwoon fii woo ay nit yu mot ay 20 personnes wala 30 personnes ñu ñëw fii di may témoigner di may naan def na ma nii Serigne Ba ma demee rek daf ma xool rek ma wér di def na ma nii defal na ma nii faj na ma nii defal na ma la xam nga loolu dafa yomb te loolu bokk na ci li nga xam ne day nax nit ñu bëri dafay nax nit ñu bëri loolu nag mbokk yi war nañ koo xam parce que nit ñi aussi dafa am nit ñoo xam ne xam nañ ne fi mu toll nii nit ñi li fees seen nopp ak li fees seen bët rek moo leen di yëkkati nit ñi xam nañ loolu waaye nit ñi loolu xoolatuñ fan la ci kantanu yàlla fan la ñu mën a faje seen aajo ci lu wér man nag ma doon koo xam ne maa ngi def ci Thiès ràññee nañ ma lool yàgg naa ci jëflante ak nit ñu bëri ci biir Thiès ak ci biir Sénégal ci ay mbiru dem ci seen aajo wax dëgg yàlla faj naa fi lu bëri ci ay kiraam faj naa fi lu bëree bëri macha allah tubaab fakala ñàkkul it loo xam ne télé naa ko parce que kuy faj da ngay télé waaw damay faj ay aajo ci lu wér waaye nag du ñàkk mukk loo xam ne dama koy télé te lii yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ràññee nañ ma xam nañ ma ci biir Thiès ak ci biir Sénégal mën nañoo témoigner loolu bu leen neexee man nag du ma koo xamante damay jël ay nit rek jël ay nit fii ku leen di may témoigner non loolu du ma ko def parce que dama ne man pour man témoignage bi nga xam ne moo gën a wér mooy nit ki nga xam ne dafa ñëw nga fajal ko aajoom bu fekkee dafa feebar nga faj ko ay mbokkam xam ne faj nga ko ay dëkkandoom xam ne faj nga ko loolu mooy témoignage bi gën a wér ku am aajo mu ñëw nga faj aajoom yaakaar naa moom mu xam ne sama aajo faju na loolu mooy témoignage bi gën a wér ñun loolu la ñuy doxale moo tax ñun képp koo xam ne itam dem ñëw képp koo xamante ne rek dañ ñoo bëgg man dama di koo xam ne tey képp koo xamante ne bëggoon nga ma tey defal benn témoignage man dama lay tegal livre kaamil ne la boo mënee waat nga waat ci kanam ñëpp léegi bu fekkee ne yow da ngay fen wala rek da nga bëgg lu ma neex wala da nga dafa am lu ma xam ne dama la ko jox ngir nga témoignage ngir nga defal ma témoignage pour ñu nax nit ñi pour ñu ñëw ci man bu boobaa yàlla yaa xam waaw man noonu mooy sama mbir parce que bëgguma dajale ay nit di naan defal na ma nii defal na ma te loolu yëpp amul te loolu yomb na te nag ci lu wér man am naa ñoo xam ne fii ci biir Thiès ak li gën Thiès ak ci Sénégal ba ci bitim réew faj naa seen aajo ci lu wér yoo xam ne mën nañ ko nettali waaye nag man du ma ne kenn kaay defal ma témoignage ndaxte boo ne kaay defal ma témoignage ne defal naa la lii defal na faj naa sa aajo kooku di def loo témoignage ne kaay témoigner ma ndax man nga wax ne man faj naa sa aajo am na ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi wala borom xam-xam bi jëflante naa ak ñoom te fekk na moom fajul seen aajo waaye ñooñu du leen woo mukk ne kaay leen ngeen témoigner ne fajuma seen aajo kon loolu moo tax man témoignage yooyu nga xam ne des fois nit ñu bëri dañ koy def di koy naka nit ñi man du ma koy def man damay def rek ngir yàlla ak ñi nga xam ne wóolu nañ ma ngir yàlla ak ñi ma xam man noonu laay liggéeyee ñu bëgg nag lii vidéo bi dañ ko yëkkati nag pour gindi nit ñi ci lu wér pour gindi nit ñi képp koo xamante naa da nga am sa aajo te mu aajo boo xam ne daal wax dëgg sa soxla la muy ci wàllu feebar wala ci wàllu aajo incha allah bu fekkee ne da ngay lambatu dama bëgg nga lambatu si fii ci man ci Tafsir Bassirou Ndiaye fii ci Thiès
yaakaar naa incha allah boo ko defee yàlla mën na faj sa aajo parce que ñun maanaam feebaru adduna yi nga xam ne li dem ñi ay hémorroïde ñuy wax ay ndoxum si ak yooyu yëpp dañ ko fiy faj te lu wér la lu dem ni ci feebar bu xam ne feebar bu garaaw boobu ñu wax cancer ay wax feebaru cancer wala feebaru hépatite yooyu itam doon na feebar yoo xam ne ñun dañ koy faj cas yi nga xam ne daal moom moo ñu xaw a jaaxal mooy ki nga xam ne da nga am cancer mais cancer bi néewi sa biir mu néewi sa biir bi gonflé mu def ay weer wala ay at nga doog a ñëw ci ñun te cas yooyu ci kaw cancer laa wax wala hépatite cas yooyu cas boo xamante ne fekk nañ la maanaam koo xam ne dama amee cancer ba biir bi gonflé mu def ay at wala mu def ay weer say mbokk bu ñu woowee ñu fekk la nga tëdd mënatoo lekk mënatoo wax ñaare ñu ñëwee di leen defal traitement da ngay jóg ba toog di waxtaan ak ñoom ba mën a lekk ba ñëpp ñu am yaakaar waaye nag day fekk booba nag organes yi nekk bu ci jéeg ñu bëri day yàqu bu ko defee nag nit ñi dañ dem ba am yaakaar waaye dootoo yàgg ci àdduna loolu itam loo xam ne dund nañ ko waaye képp koo xam ne da nga am cancer rek wala hépatite te sonalu la lool wala nga dem ba nga xam ne biir bi day gonflé day gonflé di wàcc nga ñëw ci ñun jamono yi mën nañ laa faj incha allah kon nag feebar yi bëri nañ ñu dem feebaru diabète yëpp dañ ciy def ay traitement yu baax ñu dem ci yeneen feebar yoo xamante ne maanaam nit ki nga xamante ne dafa am métit boo xam ne métit boo xam ne dafa yàgg si yow moo xam muy bopp bi moo xam muy tànk bi moo xam muy bët bi te muy métit boo xam ne yàgg na ci yow rek te sonal na la lool incha allah boo ñëwee ci ñun ci kantanu yàlla booy ñibbi incha allah am nañ yaakaar bu baax ne métit boobu incha allah doo ko yóbbaale lii nag dañ ko defal nit ñu bëri defal nañ ko fi ay nit ñu bëri ñu gis ko teg ci seen bët dama ne nag bu fekkee ne nit ñi aussi lu wér lañ bëgg parce que réew mi moo demee noonu ñaare ñi nga xam ne dañuy faj seen aajo te mu wér duñ la témoigner jamais wala boobu yow ci sa xamante ne yaay sëriñ biy faj aajo nit ñi da ngay am kersa sax woo ay nit ne kaay leen ngeen defal ma témoignage waaye nit ñi seen bopp lii may wax xam nañ ko ñu bëri fii ci Thiès ak ci Sénégal nit ñoo xam ne dañuy ñëw fii ci man Tafsir Bassirou Ndiaye moo xam ñu fekk ma Thiès wala Niakhar wala Fatick ñu am métit boobu dama leen koy saafaral ba bu ñu ñibbi maanaam métit boobu da leen di wàcc kon loolu itam bu fekkee ne nit ñi comme li ma wax ku bëgg a témoigner mais nga témoigner ngir yàlla témoigner lu wér loolu lu wér la yoo xam ne maa ngi koy defal nit ñi waaw kon nag mbokk yi ñu dem ci am ki nga xamante ne rek yàlla dafa tax maanaam ci dox nga naan dafa am feebaru xel waaw ma ne ñëpp ñi nga xam ne feebaru xel diggante Siin ak Saalum parce que foofu laa gën a faje dox yi diggante Siin ak Saalum képp koo xamante ne dox nga ñëw nga teg si ma Fatick wala Ñaaxar faj naa la maanaam feebaru dox ku mos a dox ñëw ci man yàlla ate na ma faj la ñu am ci yaakaar nag néew ne nag ku ñëw dinañ la faj déedéet waaye daal dañ ne am nañ ci yaakaar ngir nga xam ne li nga xam ne yàlla def ni koo defal te loolu yëpp nag dañ koy def rek pour gindi nit ñi parce que nit ñi sonn nañ ñu ngi dem fu ne ñu di leen di nax moo tax may wax loolu lii pour gindi la rek te man samay wax day wér sama jëflante itam day wér waaw man li may wax dafa wér ku ñëw itam des fois nit day ñëw ne ma dégg naa ne yaa faj doxum tel ndax sama dox bi dinga ko mën a faj dama lay naan ah dox boobu de faj naa ko waaye la ma ko faje mu ngi fi waaw la ma ko faje daal mu ngi fi ah bu fekkee ne sa xel dal na wala am nga ci yaakaar ñu jëflante ci kaw loolu bu ko defee yàlla incha allah mën na faj itam feebaram muy itam ki nga xam ne da ngay am crise ngay wax épilepsie mbet-mbeti kuy daanu noonu ñooñu itam am nañ ci ay cas yoo xam ne faj nañ leen ci kantam yàlla kon nag mbokk yi képp koo xam ne feebaru seytaane daf la daw moo xam dañ la liggéey wala muy mbiru rab incha allah boo ñëwee fii segam feebar boobu nit mën na koo saafara ci kaw suuf incha allah am nañ yaakaar ne boo ñëwee ci ñun yàlla dina la ko saafara kon daal ay feebaru seytaane jinne rab ku ñu liggéey yooyu yëpp Tafsir Bassirou Ndiaye daf koy def ci kantam yàlla kon nag mbokk yi loolu laa amoon di leen di wax rek di leen di gindi ci kantam yàlla ndax comme dëkk bi léegi yaatu na bëri na ay nit ñoo xam ne dañu ay sëriñ lañu ñu ay borom xam-xam te ñi ci gën a bëri boo ko seetloo pexe rek la ñuy def ba mais nit ñi ba ñu ñëw waaye boo demee incha allah lañ la wax doo ko fa fekk fii nag néew ma nag fii ku fi ñëw dinaa faj sa aajo waaye daal wóor na ma ne fii incha allah nii yàlla di def di fi faj ay aajo yu bëri yaakaar naa incha allah ku fi ñëw ñi fi ñëw laa wax incha allah ci kantan yàlla daal ñu bëri seen aajo dina fi fajoo waaw ñu bëri seen aajo dina fi fajoo du ma mën a faj nag aajo ñëpp parce que loolu yàlla may ko kenn waaye daal ci mbooloo mi ñëw
incha allah ci mboolem ñi nga xam ne dañuy ñëw ci man daal ñu bëri seen aajo dafay faju ku ci sa aajo fajowul nag nga xam ne yàlla moo ko dogal waaye fii moom incha allah fii bërëbu fajukaayu aajo la ci lu wér la ci loo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund itam te wér na ñu koy def itam yenn saa sax ci ay anam yu doy waar lépp ñu koy def itam rek ci turu yàlla di koy def ci alquran itam rek itam ak ci barke Alxuraan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi kàddu yooyu rek laa amoon jotale ngir itam rek dal di gindi doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi jox ñu ngi leen di nax kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu